أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله ما sant Yàlla te sant Xaadimu Rasuul ngir Yàlla. alhamdulillahi ma sant Yàlla te sant Xaadimu Rasuul ngir Yàlla. te dellu sant Xaadimu Rasuuli xalifatu Rasuuli fil wusuuli. te sant Xaadimu Rasuulillahi war na jullit buy taalibeem lillahi. Cheikhu siyooxi Cheikhuna al-Xadiimi maa lay bilal ak cant lil maxduumi. aslamtu nafsi Cheikhuna al-Xadiimi nangul ma saa jébbal gi lil maxduumi. defal ma man saxaadatu daarayni jiyaari këri Mbakke yaayal këri. bintul Xadiim maymuunatul mbakiyu tilmiisatul Xadiimi may sakiyu. maay jéema way di la siyaare sant ngir Yàlla maa ngi ñaan taxaw ne sat. bun am na xaraanu te nan am bànneex jébbalu waa nang nangu nan dal ndox mu neex. musiba yeeg balaa yi nan ci mucc noog sunu njaboot gi bu nu gën di moccu. moo tax ba maa ngi dellu sant Yàlla moom mi ma soppuloo ko xam ka Yàlla. gëm Yàlla ak bëggu danay rasuulu lu ma masa am moom la ñoom laa wóolu. xam naa ni bëgg Xaadimu Rasuulu moo mën a may nit pal gu rëy gum wóolu. mooy sama xol saa ba ci xol moom lay gis aw ma keneen Mbàkke te Yàlla na ma gis. Cheikhul Xadim jébbalu waan naa maa ngi nangul ma maa njaboot gi ñépp noo ngi. moo tax rafet njott ci yoon wi moo gën ngir ku la soppi kom nga doon gan. déggaale bii Cheikh Moustapha Mbakiyu moo ma ko dénkoon daana sol Mbakiyu. Cheikh Moustapha noon na amal ak taalibe moo di mbiram yoon wi defal ak taalibe. amal ngor ak jom fonk jaamu Yàlla seetlul bi daaroy sunna mooy la Yàlla. moo tax ma dal di jaay sama njureel man jëndee ko ak taalibe Cheikh Bamba gën. defal nu jannatan ilal jannaati ci yaari këri Mbàkke bun ñeetaate. te may nu fan bu gudd ànd ak barke fegal nu am ndong ndong njaboot gi Mbàkke. saa xol cofeel la feese maa la sopp sama cofeel ci yow xajul cim nopp. seereeli aw ma kenn ku dul yow yaay sama lépp sama xol baa ngi ci yow. xam naa ni lépp lu ma am ci yoon wi sama cofeel ci yow la yaa moom yoon wi. defal nu fan mu gudd ànd ak barke ci darajay Maam Balla Aysa Mbàkke. yoonu murit na ñépp bokk yokku sunub xalifa wer nu gën fee yokku. amiina amiina bi jaahi Mustafa salla alayhi rabbuna kama safa. man soxna may bintul Xadiimil Mustafa may bëgg bind la ma Seexu Mustafa. man soxna may bintul Xadiimil Mustafa may bëgg bind la ma Seexu Mustafa. dénkoon ci ab taalibe ngir saayir saa manees na koo rey baatinam ba gor saa. xam naa ni aw ma solo man ci saahir waaye samay mbir yaa ko yor yaa taahir. saa yoo xamee ni maa ngi jëm ci Xaadim di ko siyaare ba sujjoon nib Xaadam. saa xol bi day mel ni galas akub suux ngir li mu ñan mbooloo mi kenn dootu ju suux. jaay naa sama njureel ci Seexu Bamba jëndee ko ab taalibe ngir Yonen ba. jaay naa sama njureel ci Seexu Bamba jëndee ko ab taalibe ngir Yonen ba. Cheikh Moustapha noon na ma jaamu Yàlla booleeg liggéey mooy tax a gis bur Yàlla. amal ngor ak jom fonk jaamu Yàlla
seexlul bi daaray sunna mooy la yàlla Cheikh Moustapha noon na ma jaamu yàlla moo yor kërug laaxira jaamu yàlla Cheikh Moustapha noon na ma del liggéey moo yor kërug àdduna nan liggéey moo tax ma toog daaru di jaamu yàlla booleeg liggéey ak sax ci sant yàlla yal na nu Cheikh Bamba defal karaama ba sun liggéey yéen am malaama noon na ma toogal daaru Cheikh Bamba moo lay yoral boppam kasaa yeneen ba toog naa fa gis waa kër Sëriñ Tuubaa ya ay yoon ak mbëri raw ci ngir yi jëflante naa ñoom ba xam ci saaxen yoreelu Cheikh Bamba xajul ci ab xol Cheikh Bamba kenn du moom te moom du kenn mësula gis ku mel ni moom ci fenn Cheikh Bamba kenn du moom te moom du kenn mësula gis ku mel ni moom ci fenn Cheikh Moustapha ji kom ñu ser jaatax mu naa ma ji ko mooy di nit ngir mooy tax mu mën a sàkku ngërëmal kam nekkal di jéema dab bànneexam bañ koo defkal nekkin wa gën mooy suturaal ko def ko kiiraayu lay sange te wax ko jëf ko kon maa ngi toog fi daaru sàkku barke di sàkku seen ngërëm di ñaan lu barke yal naa fi toog ba am ngërëm Cheikh Bamba di jaay Cheikh Sidiya doomi Bamba Cheikh Moustapha noon na ma sunu baay Ceerno mooy Cheikhu Bamba moo yoroon maam Ceerno rakkam la taalibeem la dib xaritam di wëllëre mu wóolu woon ci baatam taalibe bañ yaay mooy ka neex a àndal àdduna ak laaxira neex a dendal waaju dul tooñ mukk de soo ko tooñee mu daal di lay jéggal warees na kooñee del fekk nit te lay jikkoom ngeen ànd ndem soppu nga àndante bañ gaa dem Cheikh Moustapha amul morom lam daa wax mënee su ko way lépp géej du ak dex gaaw de yor lanu tàggoo bay ji mu dellu Tuubaa ba këram nil bay ji ndekete woo day tàbbi fil jinaani fi yawmi jum'atin te lay fanaani neexoon ma doon waykat ni Cheikh Moussa Ka ma jooy ko marsiyaa ka kooka baaraka Moodu Kabir ka doomi Cheikh Moussa Ka wayle ma ndax ñu rey Serigne Moussa Ka mooy werekaanu yoonu Cheikhu Bamba amul morom kenn du moom bañimba jazaakallaahu fiika Cheikh Moussa Ka xayra jazaayi gën ji fay hunaaka ma dellu sant Yàlla ak Rasuulu te sant Cheikh Bamba mi am wusoolu te sant Cheikhu Fallu Mbàkke def naa jaloore yoo xam ni nga neelam wéy naa te sant Cheikhu Fallu Mbàkke def naa jaloore yoo xam ni nga neelam wéy naa yoonu murit def na ci jëf yoo xam ni moom yeggale jumaa ji ñoo yem yéene njaboot ga Cheikhu Bamba am fa Tuuba yiw yam selew benn sere su booba waa Sénégal yee ñoo fa moom ngir Yàlla jëflante naa ñoom ba gërëm loo Yàlla baax ga ca moom jarul di jéema bind ci ay kayit réew mi amul fi ndend ab taalibeek ab yar la daa dénkaane daana na woo Cheikh Bamba moo kéemaane Cheikh Fallu mooma woolu woon fahaaniya ba ñëw mu am salaamatan wa aafiya Cheikh Fallu mooma woolu woon fahaaniya ba ñëw mu am salaamatan wa aafiya may bëgg a toog fa suuf mu jox ma ab siis daal ne ma toogal yaay bu kenn dootul siis sa baaye ruuj ba ñor le toog du seddale moom rekk moom ñam yi nu toog di dënale ba mu jógee jant di sàkku lii mu am du doom du taalu benn du mbokk mu am Cheikh Bamba Yàlla nu musal nu yokku sunu fante wéral nu yor nu jataay ba altine la waxtu yoor fii sari ramadaana taw na fay yoor yëgal ni am nga saa ngërëm fa daaru am nga ngërëmal Xaadimal Muxtaaru
keroog la naa góorgóorlu sàkku barke mooy sa takaay fa daaru bul ko tekki barke taxoon Cheikh Bamba daanu wóolu naa jébbalooy fa jaajo maa ko wóolu yëgal ni am nga saa ngërëm fa daaru wan nga ma ngor ak jom te tong nga daaru xam naa ni yow gërëm la am nay firnde Cheikh Bamba ànd na ca moo di gaynde yàlla nu Cheikh Bamba defal karaama ba sun liggéey yegg bilaa malaama yërmaale ak ndimbal na boole lépp may nu ko nun yoonu murid wi wépp Cheikh Bamba yàlla nu fegal yaraanga jamay nu kàttan yokku sunu teraanga bi jaayi wa jaayi lanbiyaayi wal mursaliina maa lawliyaayi déglul ma dénk la nga dolli kooko koo mën a doon der dolli kooko yokku sooy def murid defal murid saadix baa na géej na dex na des sore na dex baa ëppaade ak murid lu wér lu am la ñu defu kaay ndox yi mel lu ñu xam la jàppal Sëriñ Tuubaa te fonku doom ya ak sët yi ak murid yi ndax mbootam ya nan maa se def doomam yi ñuy jëmam ja nu def xasaayidam yi ñuy waxam ja lim nu digal moo di liggéey jumaa ji bam yegg nuy julee ka xeñtu waa ji banaa liyal baaxi binaan baaxiya bi xayri hadmin lil jinaani raaxiya yàlla tabax na ko du mag bi yéeg na ba yegg aljana la wax lii rëy na liggéey ci ak def ci alal ngir yàlla xam ngeen ni yeggale na nit fa yàlla Cheikh Bamba léppam dafa dooni xar baax yàlla nu xéewal soppi baax ya xar baax Cheikh Bamba yàlla nu defal ak yeesal ci ay bu yees yi ba murid yi feesal te may nu fan mu gudd may nu barke def ni murid yu am gërëm yu tekki yàlla nu may wer may nu listixaama may ni ngëneel yu sax bilaa malaama maa ngi dagaan man soxna may mbakiyu Cheikh Bamba dimbali nu nuy sakiyu maa ngi dagaan man soxna may mbakiyu Cheikh Bamba dimbali nu nuy sakiyu mam faati Mbakke Balla may sunu doom ja laa bëgg a jaale mbokkam yaag baayam ja mboolem ku ñëw fi man ba gis ma jaar ko koo mën a doon sigil ndi jaale nan ko jéegoy ñëw ak jéego yam doon delloo Cheikh Bamba yal na ko ca faylum doyloo mam faati Mbakke dem na ñépp jooy na néegam génnee faatu doom ya néew na Cheikh Awa Balla Mbakke man lay jaale mam faati Mbakke doomi Seydi Rijaali yaa di sunub sëriñ te noo ko bokkoon taalibe mbokk yi ñépp a bokkoon di jooy ndewem tàngeeram ba taaram ba ak teere dem ga mu dem ca Seexu Bamba sittatu Xaadimu Rasuuli dem na fekki Sëriñ Tuubaa xanaa kon raw na yal na ko Xaadimu Rasuuli teeru ànd ak Rasuulillaahi may Basiiru ci darajay Seexul Xadiimi maamam ak darajay Maam Cerno may maamumam yal na ko Faatimatu bintu teeru mook soxna Musleek soxna may Kabiiru amiina amiina ne leen amiina ci darajay kama ne woon Maymuna Maymunatul jaariyatul Xadiimi bintul Xadim tilmisatul Xadiimi waaju ko mokkal yal na am kaaraanga te gudd fan te wer te am teraanga yàlla na am xaalis bu law bu mu lekk di faji haajom fu ko sommu dëkk ma xam nu way wi salawaatu rabbi ala muhammadin wa sallim jibbi nangul na leen di ñaan Sëriñ Tuubaa na waali wa sahbi amina nangul na leen di ñaan Sëriñ Tuubaa na waali wa sahbi amina bi baayi bismillahi ya rahmano ya rahimu barru ya dayano bi baayi bismillahi ya rahmano
الرحمن أيا رحيم البر يا ديان بباي بسم الله يا رحمن أيا رحيم البر يا ديان ناجي دلالة بشهر رمضان يلا يرم نبن كن مندان يا مستغل نتي صراط المستقيم نجام رب العرش دائما مدين تمتدلت في حسن الخاتمة نملك ما يفوق بجاه فاطمة شهر صيام الأنوات القرآن يبجي ورد جنگ سار القرآن نبي سلام جبلي مرشق بمبا في ظاهر وباطن يا رمضان تدرل الكبر ما قال الكبر جسم يتبور والكبر ناني سفو لكو سفو تيبنگ لمو بغو تسختني موي دغ دار صدر وير قصائد دنگل دانكو بند في مريد بدق دار صدر وير قصائد دنگل دانكو بند في مريد بدق فاز الذين حافظوا على الصيام شهر به أغلق باب للإيام